ngeen jëf mbokk yi yéen ñoo ànd ak ñun suñu chaîne bi di Buzz Total TV waaye leen tey abonné tey partagé tey like vidéo bu baax a baax mel na ki si nag mbirum Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang ba mu jàllee ba tey mel nañ ne à chaque fois rek dañ siy dégg ay révélation yu bees tax mel na ki si nag kii di Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni ñu ràññee ko trop si biir réew mi mën nañ ne yëkkati ay kàddu jëmale ko si li nga xamante ne si moo di situation réew mi jamono ji fii ñu toll ndax metti na trop kilifa yëpp a ngi wax kon nag Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni daal mu yëkkati ay kàddu jëmale ko si ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko muy xam le ne daal Ousmane Sonko nañ ko may jàmm moom tamit mu daal di may jàmm boo ko defee rek takk der yi daal koy may jàmm ndaw ñi tamit daal di am jàmm boo ko defee rek jàmm daal di mën a dellusi si réew bi mu wax na rek bu nu fexe rek ba sunuy noon daan ñi ree daal jamono ji fii ñu toll si situation réew mi daal mën na tàng na jër nag kon nag sëñ Modou Kara Mbacké mën na ne yooyu kàddu la yëkkati jëmale si ki nga xamante ne moo di président Ousmane Sonko pour rek mu mayee jàmm bu ko defee ñu mën kaa may jàmm Sénégal daal di mën a dellu si jàmm ji leen xame woon yàlla jàll jàmm yàgg su réew mi waaye leen tey abonné te partagé te nii taa xeerlu saa su ne